UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. Simila problème yaa ngay tàmbali daanaka yenn kay yu bëri noonee lañ ko xëy di ko tënkee di ñu xamal ne Barthélemy Dias dafa samp ndëndëm coow la tàmbali di ko wërati yenn kay bi xëy di ñu xamal ne moom kii di maire bu Mermoz Sacré-Cœur ginnaaw bi nga xam ne kon jamono ji jébbal na ay kayitam ngir samp ndëndëm di laajte maire bu Ndakaaru ca lañu ko indil bataaxal ngir di ko wax ne wuy ji waatal yoon cour d'appel bu Ndakaaru yenn kay bi moo xëy di ko xamle ne naka moom fi mu toll nii ñoom ñoo ko jébbal kayit ngir mu dem wuy ji ci coowal faat doomu aadama bi nga xam ne kon toppal na ko atti la ci gannaaw yéeni kaay bi xëy dina xamal ne ndax lii dafa doon loo xam ne kon dañu koo singili wala bokk lu tombe rek la yéeni kaay bi moo xëy dina xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ñiy def ak gëstu ci wàllum politique nee nañu mbir mi moom tey na xel lool lan moo tax laata mu doon jébbale ab bataaxalam di samp ndëndëm boobaak léegi kenn yónnewu ko woon kay di ko woolu ca yoon mu samp ndëndëm ngir ñu di ko woolu yéeni kaay bi xëy dina xamal ne fi mu toll nii kay luñ ci mën di nemmeeku jamono ji moom xel tey na ci lool enquête yéeni kaay bokk na ci ñi nga xam ne kon jamono ji ñoom ña ngay leeral mbir yi diñu xamal nag ne kii nga xam kon moom bokk na ci ñi samp seen dënn di laajte mairie bu Ndakaaru yéenekaay bi moo xëy dinu xamal ne jamono ji yoon dugg na ci mbir ma ngir mën a xool lu jëm ci wàllu ko dossier yi nga xam ne moom la aju jëm ci soxal kii di Barthélemy Dias yéenekaay bi dinu xamal ne ñeneen ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Pastef les Patriotes doon parti bu Ousmane Sonko bi nga xam ne kon ñoom ñi ngi xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku bokk na ci ay recours yoo xam ne kon ñoom jébbal nañ ko lu toll ci ay téeméer yoo xam ne kon ñoom indi nañ ci bëgg na ci ak joyante yéenekaay bi dinu xamal nag ne jamono ji fi mu toll nii defante ba dëggantaan moom la ñu gis ci wàllu nu mel yéenekaay bi di Libération ba tey ma nga ca dinu xamal ne mandataire bu coalition bi nga xam ne kon moom moo di gëm sa bopp ak bu Yewwi Askan Wi yéenekaay bi dinu xamal ne ñoom ñi nga xam ne kon joxoon nañu leen ay liste mu doon si ñaari coalition yooyu lay bëri na si ñoo xam ne kon jamono ji teg leen bët moo jafe ñenn ña danoo woote ne fii la ñu bokk bañ leen joxe liste yi ñu dem riiri ak moom lan moo waral lu mel yéenekaay bi xëy dinu xamal ne jafe-jafe dëggantaan lan leen ci indi bëri na si coalition yoo xam ne kon ñu ngi wër ñan lan joxoon seen ay këyit ndax ñoo ñene woon si ñoom la ñu bokk kenn mu gisul leen jamono ji nga xam ne kon ñu ngi waroon na yóbbu dossier yi ngir ñu mën a samp seen ay ndënd yéenekaay bi di Source A ma nga ci Ousmane Sonko dinu xamal ne jamono ji nee na képp koo xam ne kon doon na mandataire boo xam ne kon joxoon nañ la seen ay këyit nga daw ak moom ñoom danañ la yóbbu ci yoon ngir mbir mi nga mën koo leeral Le Soleil yéenekaay ba tey ma nga ca li ñu xamal ne ñi nga xam ne kon daanaka seen xol neexul ci wàllu ko liste yi nañu ko doon déposé yéenekaay bi ma ngay del soit ci ni nga xam ne kon noonu la ñu mën a doxale ba ñu mën a jubbanti wàllu nu mel yéenekaay bi xëy diñu xamal Le Soleil yéenekaay moo xëy diñu xamal ne ñi nga xam ne kon jamono ji dañ leen a bind ci liste yi ñu am leen te ak yoon ñi nga xam ne kon jamono ji ñoom waruñoo mën a bokk ci liste yi nga xam ne kon foofee lañ leen a dugal yéenekaay ba tey diñu xamal ne li ñu war a jubbanti loole yëpp ak lu jëm ci wàllu ko couleur ak li nga xam ne kon moom ma dem mandargay liste yi nga xam ne kon moom la ñu bëgg a dugal loolu lépp Le Soleil yéenekaay ma nga dikk diñu ko leeral ba tey sunu naataango yi xëy duñu xamal ne Benno en danger Sud Quotidien ko bind duñu xamal nag ne jamono ji coalition Benno Bokk Yaakaar ak Tribune ba tey ma nga ca diñu leeral nag ne jamono ji li nga xam ne kon mooy jëm ci wàllu ko vote sanction doon ñi nga xam ne kon danoo mer bëgg a dem wote ji ñeneen ñoo xam ne kon dañuy daaneel coalition bi bëri na ca lool bëri na si ñoo xam ne kon ay liste yoo xam ne kon Benno Bokk Yaakaar taxawal nañu ko ci bokk moomeel yi am na ñenn ñoo xam ne kon kontaanuñu ci dara sunu naataango duñu xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon daanaka seenu mer moom xaaruñu dara sax ngir di ko wane ca saasa lañu wut seen liste bopp boo xam ne kon liste wegg-weggal la ci wet ga lañu ko teg fas yéene xëccoo ak waa Benno Bokk Yaakaar yéenekaay bi xëy duñu xamal ne lu ñu ci mën di nemmeeku candidature yooyu ñooñu nga xam ne kon ñoom lañu def fi mu toll ni boo sàgguntul loolee dana xoj lool li nga xam ne kon moom moo di coalition bii di Benno Bokk Yaakaar Sud Quotidien moo ne gisee sunu naataango yi dañu xamal ne bëri na ci ay liste yoo xam ne kon ñenn ci ay militants yu nekk ci ñi ànd ak président Macky Sall ñoom ñoo ko déposé te nag amuñu seen digal yéenekaay bi duñu xamal ne ci weneen tour lañu ko defee woo xam ne kon bokkut ak Benno Bokk Yaakaar la ko waral mooy mer goo xam ne kon mer nañu ko ca l'Observateur yéenekaay ba tey ma nga ca liste ya diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku bëri na si ñenn ñoo xam ne kon jamono ji seen taxawaay war nañ ko mën a xoolaat yéenekaay bi xëy diñu xamal ne am na si ñenn ñoo xam ne kon ñu ngi xoolaat seen ab taxawaay ku ci mel ne contrôleur des impôts et domaines di Mame Boye Diao yéenekaay bi xëy diñu xamal ne moom dafa samp ndëndam ca mairie bu Kolda ki fi nekkoon ministre di Mary Teuw Niane moom itam samp na ndëndam ca Ndar Géej yéenekaay bi xëy diñu xamal ne moonte day seen jëf ji bokkut ak li parti bi dogaloon waaye luñ ci mën di nemeeku ñoom taxaw nañu tem ngir dëggal seen bopp yéenekaay bi xëy duñu xamal ne ñoom baadu yoruñu ngànnaay loo xam ne kon dana leen mën a gaañ ëllëg ndax danañ mën a jël ndam la bu ñu ko jëlul mbir mi mën naa metti lool ñoom yéenekaay bi
di ñu xamal ne askan wi nga xam ne kon ñoo nekk ca Ndar ñoom taxaw nañu tem ne nag li nga xam ne kon moom la ñu bëgg mooy maire boo xam ne kon da leen di jariñ ji naataango yi ba tey di ñu xamal ne lu ñu ci mën a nemeeku jamono ji moom coow la bëri na ci loolu coalition Yewwi Askan Wi ci la ñuy dellusiwaat ak ki nga xam ne kon moom Ousmane Sonko moo ko jiite ak Khalifa Sall yéene kaay bi xëy di ñu xamal ne jamono ji kay daanaka mbiccoo mbaaloo gu tar nar na nekk ci diggante ñaari wàll Les Échos yéene kaay moo xëy di ñu ko xamal ne nag fi mu toll nii li nga xam ne kon moom la ñu gis tey na xel lool ndax waxtaan yi nga xam ne kon moom la doon gis daanaka seen diggante ñaari militant yi daanaka xiiroo ngaayo ko tàmbali na ca xaat kenn ku ci ne yaa ngay yàq sa morom lu ne critique yéene kaay ba tey xëy duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko capitalu Sénégal bi moom ak ñoo ko fas yéene xëccoo jamono ji ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di fonctionnaire yi kenn ku ci ne fësal nga ci li nga xam ne kon moom moo di sab taxawaay yéene kaay bi diñu xamal ne ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr moom la parti président Macky Sall ak ñamu àndal tànn yéene kaay bi diñu xamal ne Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp moom itam samp na fa ndëndam Doudou Wade fas yéene fa teewal waa wàllu Sénégal Barthélémy Dias moom itam fas yéene fa tawal ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di li nga xam ne kon moom moo di Yewwi Askan Wi Mame Mbaye Niang moom itam taxawal na samp na li nga xam kon moom moo di ndëndal boppam yéeni kaay bi ba tey duñu xamal ne bëri na si ñoo xam ne kon ña ngay fësal lu jëm ci wàllu wi ndax loolee nga xam ne kon moom la ñu gis dëggantaan loolee noonu la war a demee Walfadjri Quotidien moo xëy di ñu xamal ne candidature bu Ousmane Sonko ci poste bu maire Ziguinchor loolee doon na loo xam ne kon lu daanaka tey xel loola Ousmane Sonko mbaadu dugg ci ndëgg si rax goo xam ne kon mën na kaa jural ay jafe-jafe yéeni kaay bi xëy di ñu xamal luñ ci mën di nemee ko ginnaaw bu ñu ko defee député ci atum 2017 moom mi nga xam ne kon moo dikkoon 3e ci jongante présidentielle 2019 mi Ousmane Sonko jamono ji daanaka mën nañoo wax ne kon lu jëm ci wàllu ëllëgu politique am xaw na koo tay rek yéeni kaay bi xëy dina xamal ne bu fekkente ni si jëlul ndam ni ca Ziguinchor loole mbaa du ko jural ay jafe-jafe yéeni kaay yu bëri ñi nga xëy samp laaj bu nu mel yeneen yéeni kaay dinu xamal li ki nga xam moom moo di Barthélémy Dias fas yéene dem ca cour d'appel bu Ndakaaru àllarba bi loolu lañ ko fay xaar sur le quotidien yéeni kaay dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku atte bi nga xam ne kon moom lañ ko fas yéene atte yéeni kaay bi dinu xamal ne loole baa du ko jural moom itam ay jafe-jafe Vox Populi yéeni kaay ba tey ma nga ca dinu xamal ne daal luñ ci mën di nemmeeku woolu gi nga xam ne kon moom lañu ko woolu moom teye na xel loolu laas yéeni kaay ba tey ca la nekk dinu xamal ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo ànd ak Barthélémy Dias nee na nu jëf ji du jëf yi kenn guru ñi nekk ci nguur gi ñoom ñoo koy wutal pexe ngir mën ko rek xañ li nga xam kon moom moo di toog gi Amnesty Sénégal Amnesty International Seydi Gassama ba ca bopp ba ñoom itam ñu nga yëkkati seen ay kàddu ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci fànn taxawaay bi nga xam ne kon moom lañu war a taxaw loolu war nañ ko mën a xoolaal Le Témoin quotidien ba tey di ñu xamal nag ne jamono ji lu jëm ci wàllu taxawaay bi nga xam ne kon moom lañu war a taxaw ngir mën a xeex ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di jihadiste yi loolee war nañ ca mën a taxaw ndax nag bëri na fi mu toll nii ñoo xam ne kon ay jihadiste lañ xooluñu bët bu dul Sénégal dong lañu bëgg a xool nan lañ fi mën a defee seen ay jëf yéeni kaay bi xëy di ñu xamal ne kay lii kon ab artu la boo xam ne kon kilifa yi war nañ caa mën a taxaw bàyyi waat ca xel bu baax a baax yéeni kaay bi de eMédia.sn moom ma nga ca jamono ji taxawaay bi nga xam ne kon askan wi nekk ca Ndakaaru ña ngi koy sàkku jamono ji ci wàllum ndox mi ndax bëri na ci ay gox yoo xam ne kon yéene kaay bi nekk ci internet bi ñu xamal ne foofu la ca Ndakaaru itti woon ndox mënu cee gis ak tox IGFM.sn di ñu waxal njëriñ loo xam ne kon lu jëm ci wàllu ko dàmp soxna si nga xam ne kon dafa mucc loole ban njëriñ lay am ci wàllu wér-gu-yaramam ak vidéo bu yàlla lañ ca def di ñu nettali li nga xam ne kon moom moo di njëriñ li mën na koo amal soxna si nga xam ne kon dafa mucc ba pare dàmp bi nga xam ne kon war nañ ko koo dàmp loolee ban njëriñ la ci am Média.sn ba tey duñu xamal nag ne jamono ji li nga xam ne kon mooy jëm ci wàllu ko jafe-jafe yooyu nag kilifa yi ñoom ña nga cey indi ay leeral yéen kaay bi di Dakaractu.com ca la nu koy jeexale ña nga ca mbas mi di coronavirus sunu nattaango yi duñu xamal nag ne Sénégal niki aljumay tey ji juróomi fan ci weeru novembre atum 2021 Sénégal gépp ñaari nit lañu gis ñu am ci doomu jàngoro ji am na ñaar ñu ko amoon ñoom itam wér nañu niki ci bëccëgu tey gi kenn lañu ci lim mu faatu ca am na si ñaar ñoo xam ne kon jamono ji ñoo nekk Sowétas mbokk yi yéene kayangu dig di jëlëg inchallah. UCAB FM li gën a fës ci yéene kaay. Papa Saer Mbaye